Al.Xam production. Dobe Pro. Do you down, ginnaaw ñoo ngi ci way ñoo ngi try muy naaw. Hey gars, je pense que le mingi bar très chers téléspectateurs à travers la télé de leader. Donc Al.Xam TV, la télé du Nord. Nous connaissons ça sur le doc, c'est la première fois ici dans la région de Saint Louis. Micro d'or, gagne que la première prime, mais gis ngeen gars, nous ngi tangal bu baax mais bataille sister artiste Mario mi koy zéro tamit di doxal affaire bu baax. Alors je me leen bàyyi ak système baram rek mu daal dox diggante ñaar yi léegi inchallah. Mohamed ñuy béggee yaa ma gën a xam comme ni ko Mohamed waxee affaire bi mi ngi gën a yéeg mi ngi gën a tàng yéen a ma gën a naw léegi ñuy am si 6e match bi Ouz Cana ak Oji CFA borom CFA yi ah. Yeah. Al.Xam music. Freestyle laay def ni ko booy maa ngi seen buut tey ab laay def dama teel a jóg du ma guute te dëgg rab dëgg lañu def tamit fu la ñoo fi aay doomu raam dañu daab dañu dëpp ma rafet si gaat bang di seen ay lumière ab laay def maa ni nga Ouz Cana c'est le meilleur bang yeah shit ok bal ba tàkk na seetu ñu beneen innovant lu musul am ni nga booy maa ko fi def am yan Cana bu nga ko jaay kii moom mu doon chef don't care yeah I don't give a fuck I don't give a damn if you fuck give a damn Yeah. Yeah. I say go bari music. ñëw ñëwaguma sax ngay panique di fen pig di fi ñëw kon bàyyil mu dem tasaare bii game toog na teg may seen audio ñëm na déet bañ bëgg si suba dee suma Al.Xam fayul damay bàyyi meen what the fuck jeunesse in the game sudul audio ku koy tegee ni yuuxu si bit bi ni saaw du kenn si góol sa maintenant ne nga tallu ma connerie sans système sama son sa sonnerie képp ku ma sóoru bi laay du ko defati kosil bu tàkkee ma saaga sa ndey zogana deena ne leen maa ko ray audio CFA la ko ségal kay na bagage yi dugg ni njoogu mbay na bagage yi dugg ni njoogu mbay jiibee diggoon di leen ziyaar xam ñi siisu di leen Dakar am naa talent te du hasard may def soog si bit bi xaar Costa na ma jox na ma set ni Eden hasard son bi day neex mel ni màggalu Tuuba dañ leen ko waajal ni 18 safar footballu muuma de amul wax baadu public bi lañ bëgg nax xool naa ba xool mu noo ma Al.Xam music. maa ngi seen lan nigga ak benn micro rap laay def lépp laay def delu ko sama intro yaa nigga man boy do my and I bro yeah nigga do my and I bro hey what's up ma teg fi boy loo musul gis bu dee doyaloo si impro ma defaat loo dul gis yeah ok yaa ngi jablat ay taal rap laay def ma nigga man boy damay jaal ay war a boog barki maam Cheikh Ibra Fall ay yaa ma nigga boy bu doyal rek ñu dolli ko maa ngi seen ay lumière wala boog ma nigga Ouz Cana boy bi day mer I don't give a fuck I don't give a débat ci diggu bopp nigga bul ma topp man dama dof maa ngi nii boy ci ins bi wala boy ci beat bi boy bi mi ngi teg improvisé takk boy Rolex man dama ay nigga comme ino Alex you know yeah Al.Xam music. impro di teg maa ngi ni tem benn zoo Cana yow dam lay soppi changé nem bi def ko zoo keccax after naa la dénk dil yow bul ko sàgganee follow baa ngi def xeetu lacrymo fa nga may teg AS fépp la akimoo dang ma fàtte xanaa may tegu si bit bi sekki boy mel ni balde ama teggil sa tànk tewul laajte kii Cana maa ngi nii fis jo sa bàyyi ma na foo tegee cin bu ndaw ma teggi teg foofu mbana foog mu yaatu négës affaire bàyyi fàlla café Touba la ñuy naan minam seera fàlla fala anyway taalibe di dolli sant damay yendu kon suba ma fa naani cant gën a xaat gën a karaat gën a crise si game bi gën a xaat gën a dof impro maay jibi yeah ok Ouz Cana ñu ngi koy jox riimu karaté ayow rimu karaté da nga jàmban tentre maa lay ñëw dof la dégradé Al.Xam music. jox nga ma nigga boy rimu dégradé boy bi dafa lok su raat wala dafa dégradé rap laay def ma nigga man duma raser terre wala boog dugal laatal beneen rim
rap laay def nigga boy tey ma dagg sa bin yeah maa ngi ci beat di teg loo dul gis nigga boy yu zone rap laay def nigga dox la ak sa kucon yeah le bug yeah respect to tous maa ngi rap man defa sama xel day ruus yeah ok what's up yeah bu baaxul boo ñu defaat ko maa ngi dogaat ci rimu karaté dañuy jox ki nga xam moom mooy Oji Sefa rhyme si action. Yeah, so yeah. Rim di ko teg maa ngi nuyu ñu jox ma action yow maa ngi dem indi wu ma sax peloton samay rim ay daaj la boo ko sibul doo ko mën firi man damay cons di ma get sama xol di feex may gën a tegu si bit ñoo def lu raar ni booy ma bës maye ay plastique li may def day cartonné man la doomu Zidane 10 munoo ma get may bandi game bi man la Oji bi rim yaa ngi dox may teg lu cartonné la fils munoo si gat dëkkee di fen may relever le défi yeah what's up respect bi maa ngi nii di teg ak Sénégal seen bi ba ñoom ñëpp na ma dëët munoo si gat booy bar ñi dalay rey nga dee xamoo gat dëkkee di fen ni doomu comédien munoo si génn mën nga dajeel parce que maay sa père. Nice. Merci beaucoup les gars. Kontaan nañ ci yéen voilà ñu ngi leen di jaajëf yéen a ma gën a xam fii nag dañuy foo kaf ree parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay na ku nekk big up moromam après voilà ñu xaar ba beneen prime incha allah ok merci beaucoup.